légui table nga yor ah soxna ci gis nga dé tuba bi ñu ngi jaay lepp ñu ngi jaay geejji ñu ngi jaay yeen ak sax netetu à l'heure du bilan rien nada rien à se mettre sous la dent 7 ans ñu pète suñu temps ci bi banditisme d'état sans précédent même truand même fainéant même incompétent même vieillard dans le vent ñiata bubu goloño transhumé ñiata patron de presse acheté ñiata juge sans dignité ñiata bavure policière ñiata litige foncier ñiata ministre yu tchouné ñiata scandale ñiata ño am couverture médicale ngay sarxé ay bourse sociale rien que ton parti faté la patrie pétrole sarak contrat say goro marché public touba bi sénégalais kolo kolo même chay même chey amuñu vergogne si mes sen tiéré suñu rongogne joxñu suñu carte yi da nga télé xam nga né dañ la fi jëlé justice bi légui da fa nax say li do fi nak bi lepp da fa jaay ni and ak mom nga ngi na say dégg dégg ma ki moy say say lepp lum la dik lu dul yobul la dik xamal ni gëna dik waji mom matul dik di fekk rek ne dik comme comme dilem nga nit askan bi de wax xef nga japp do relief jam de fi gëj et tu jan yi nga gëj election yi di lëj opposant yi nga gëj jour go saga ñu mar naan de ke be pa ndaw ñi waliyan justice bi legi da fa nax say li do fi nak bi lepp da fa jaay ni and ak mom ñoo ngi da say Fim nañu bolof rew mi dotuñ dof say char taxul ñu xof da nga ñu mujja sof lu wax rek waxet tay na suñu xet lebe suñu tet baye ñu fi ay det ndang ma nga l'hôpital ñak plateau médical fallu fateli la fal sa pop regret fal référendum te sa loi bëgg nangu suñu droit joxo ndaw ñi ay emploi paye ce diplôme en bois tuy sa poche ay milliards Gornama de Kona Taf sabor ay vieya Bess rebess ak milliard ak milliard Justice bilégué taf anarsay Lido fina gulep daf konyay Ni andak mom nyongi nasay Moi, ça, ça.